ana ñi amoon jafe-jafe seen wàllum wér-gi-yaram cet daf laa topp loo yaakaar mu tas saytaane daf laa sonal dangaa bëgg jëkkër mu të mbaa sax nga bëgg soxna mu të déglul ma wax la borom xam-xam bu mag bi nga xam ne soo jëflanteeg moom sa soxla yëpp dina faju waaw grand marabout tradipraticien Serigne Thierno Baba borom xam-xam bu mag nit yàlla ku yàlla may ci wàllum ñaan yàlla listixaar gu leer nag moomu ciy dey lépp lum la wax da nga ciy teg te bët dafay mel ni ku ñu tegal seetu yow mi am jaaxle nekk te nekk bitim réew bëgg am ay kayit maa nga nekk biir Sénégal bëgg a dem bitim réew soo jokkook Serigne Thierno Baba mu defal la ci ñaan yàlla ci nu mu gën a gaawee da nga am lépp loo xam ne li nga koy sàkku kon nag yéen ñi nga xam ne yéen amoon jafe-jafe te bëgg itamit ku leen taxawu ci seen wàllum jafe-jafe daw leen gaaw ngeen jokkook Serigne Thierno Baba grand marabout tradipraticien borom xam-xam bu mag bii ci numéro téléphone bii 78 530 07 73 78 530 07 73 Serigne Thierno Baba borom xam-xam bu mag di nitu yàlla ku yàlla may ci wàllum ñaan yàlla lépp lum la ñaanal da nga ciy teg sa di wax suñu mbokk journaliste rek Mohamed yow ku la taxé politicien bu mu la metti parce que yaa ngi toujours ci sa position boo gisee lu doxul waxal doxul c'est ça boo demee ci terre bi du question xool lu positif ak lu négatif loolu yóbbuwuñu fa mais dañuy xool exactement li xew ci terre ba ñuy relaté bu leen dem di am complexe bu leen dem di topp mbumbaay bu leen dem di topp émotion bi dëkk bi dafa metti inauguré terre fuqul suñu ay bët li fuq suñu ay bët mooy bu ñu bëggee taal dañu xiif jóge fa ci ñeenti junni ak ñeenti demoon na ba ñeenti junni ak juróomi téeméer ak juróom benn téeméer daanaka après bi Macky Sall ñëwee ñu waxtaan am ci nit ñi ñoo xam dañu ni mukk duñu wàññi am ñu ni man damay wàññi finalement ñu ne woon duñu wàññi ñëw fekk si leen loolu moo ko indi woon ba 14000 ñu ne woon duñu wàññi nag ñooy lem loxo gouvernement bi pour ñu yokkaat ko mais jamono jooju est-ce que woo nañu ñi nga xam ne ay sénégalais lañ te am ay usine farine nekk fii nii wala ñi nga xam ne dañu jógee yeneen continent yu bokkul ak tugal gis nga Mohamed gis nga liñ ñu teg gouvernement bi li mu ñu teg wallaay mag ñi fayeekuwuñu def ne bu ñu demee hôpital bi ñu jël en charge ñu ngi wax ñaata la nguur gi amee waa couverture maladie universelle ci hôpital yi ay plan Sésame ak yooyu ay centaines beaucoup d'argent mi ngi noonu Aïcha Birame mi ngi sànq tantôt yaa ngi doon wax paradoxe est-ce que te inauguré terre parce que te bëgguñu ñuy dëkkal ne une terre bi ñun doon koy politiser wala dañ ciy xëpp kaani mais est-ce que du paradoxe inauguration terre ci wet gi itam sa ay retraité di wax jafe-jafe ñuy jànkonteel ngir fayeeku te amaana la ñuy fayeeku sax du dara par rapport ak koppar gi nga xam te ne war na leen ko jox. xam nga sànq dafa am benn image bu ma joxe xam nga image bi mooy lan yaa ngi inauguré benn terre lu toll ci fukk ak ñeent ci ay locomotive waaye li Sénégal war a def gouvernement bi war ko def mooy gis nga locomotive bi jiitu na fexe ba wagon yi ci tegu wala wagon yi mu war a àndal mu mën leen a xëcc wagon yooyu mooy lan comme ci wàllu waxu terre la ñuy wax wagon yooyu mooy sur le plan social ci lu jëm ci wàlluk ndox ci lu jëm ci wàlluk retraité yi ci lu jëm ci wàlluk xëyu ndaw ñi yooyu les wagons yëpp comme jël nañu terre jiital ko nañu fexe ba yooyu les wagons terre bi yóbbu leen xëcc leen di maanaam locomotive bi xëcc leen loolu mooy lan mooy gouvernement bi bu mu defar lenn ci lu jëm ci infrastructure routière wala ferroviaire wala bu mu mën a doon bàyyi yeneen i actualité wala yeneen i loo xamee ni askan wi soxla nañu ko tey muy lan ci lu jëm ci wàlluk faju feebar faju lu jëm ci wàlluk mën yow en tant que retraité mu leer na boo demee retraite sa xel dina dal ndax dañ la fay sa pension de retraite am na ay effort yu ñu defoon ci wàlluk pension retraite ndax am na fu mu jógee ñu am fuñ ko yóbbu 3 weer nga daan toog di fayeku léegi ñu def ko loo xamee ni daanaka weer bu nekk da ngay fayeku sa pension retraite bari na bariwul am na ñoo xam ne ci la ñuy suturoo sànq yaa ngi koy wax am na ñoo xam ne tey ay retraité lañu ñoo yore seen i doom yore seen i sët yore seen kër ci pension bu ndaw bi nga xam ne moom lañ yore effort am na mais bu ñu yem ci benn effort bu ñu jot a def nañu fexe ba mëtale ba paradoxe yooyu ngay wax bañ a feeñ ñu ne ni dëkk bi émergent na ndax am na bus rapide transit xawma am na TER am na autoroute à péage am na lii am na lële mais est-ce que ñiy dund ci loolu wala ñoo war a dugg ci yooyu les bus wala dugg ci yooyu les TER ndax am nañu xel bu dalu mën a jël seen koppar dugal ko ci TER wala dugal seen koppar ci wàllu BRT wala autoroute à péage parce que la ñu yore seen kër motul dara il faut nécessairement que locomotive bi yóbbaale wagon yooyu yëpp. Très bien jërëjëf Birame Touré ñu yeewi leen yaa ngay jëm wutali ca rédaction ba ci kanam itam 12h incha allah xibaar yi ci kàllaamay nasaraan naka noonu Haj yow itam ñu retrouver léegi ca 89.
ana ñi amoon jafe-jafe seen wàllum wér-gi-yaram cet daf laa topp loo yaakaar mu tas saytaane daf laa sonal dangaa bëgg jëkkër mu të mbaa sax nga bëgg soxna mu të déglul ma wax la borom xam-xam bu mag bi nga xam ne soo jëflanteeg moom sa soxla yëpp dina faju waaw grand marabout tradipraticien Serigne Thierno Baba borom xam-xam bu mag nit yàlla ku yàlla may ci wàllum ñaan yàlla listixaar gu leer nag moomu ciy day lépp lum la wax da nga ciy teg sa bët dafay mel ni ku ñu tegal seetu yow mi am jaaxle nekk te nekk bitim réew bëgg am ay kayit maa nga nekk biir Sénégal bëgg a dem bitim réew soo jokkook Serigne Thierno Baba mu defal la ci ñaan yàlla ci nu mu gën a gaawee da nga am lépp loo xam ne li nga koy sàkku kon nag yéen ñi nga xam ne yéen amoon jafe-jafe te bëgg itamit ku leen taxawu ci seen wàllum jafe-jafe daw leen gaaw ngeen jokkook Serigne Thierno Baba grand marabout tradipraticien borom xam-xam bu mag bii ci numéro téléphone bii 78 530 07 73 78 530 07 73 Serigne Thierno Baba borom xam-xam bu mag di nitu yàlla ku yàlla may ci wàllum ñaan yàlla lépp lum la ñaanal da nga ciy teg sa